xaaral jëndale ma sax xaaral ma gis booy la xaaral dañoo bokk a sàmm maa ngi xaaral ba mu fay xaaral. waaw Ngoné baax naa léegi jox na sa numéro comme ça naa la libéré bracelet mais jox Babacar moo tudd. non non dañu leen jox loolu lay métti waaw mais bon est-ce que du démb la sonnoon wala góomi mooy ku sonnoon mooy mooy kii booy sonnoon sonnoon Ngoné booy ku laa ngi naar bi ay sama naar bi mergan ah mergan naam des naa dem wecc yoon sax ma jox ko non non dañ ci participé des naa wecc ko jox non bàyyi jox naa ko non bul jox non xaaral ma jox ba jeexal non non bu def loolu non non bàyyi des naa wecc bàyyi ma jox lii lépp xoolal dañoo organisé wu on est tout un tas de groupe boo xam ne on a déjà mais dama yow dencal yaa non non tu dois les gérer mais non non bàyyi ma joxe ba jeexal am nga joxe macha allah ñoo far bàyyi xool mer kan bàyyi ma jox mer këpp ça va boy beneen sentiment yi bëri nañ trop fu mu toll nii sentiment yi bëri nañ trop mais daal sant yàlla rek sant yàlla xool dimbal xool arrêté les médias xool day door a génn Ngoné may ko mu noppalu waaye may ko mu noppalu am na kenn génn ñëw ban chambre nekkoon kañ la ñëw flagrant la waaw ko kon yi taxaw dafa taxaw xanaa gis nga Ngoné kii waaye Ngoné kii sonnoon na Ngoné kii tànk yi xool tànk yi dafa néewi woon a néewi góom yi kii ñoo bëggoon sàmm ak Moussa mi ñu ne moom ñoo bëggoon sàmm sonnoon lool feebar toxora naka nga tudd Sidi Mouhamed kañ nga fi ñëw noonu may leen ñu tuuti kañ nga fi ñëw maa ngi fi ñëw le 3 août lan la leen doon toppee 2023 manifestation non autorisée ak affaire yoo xam ne nii day bizarre sax ci noppi doomu aadama loo fi jot a dund tey loo xam ne mën nga ko wax askanu Sénégal bëri na parce que kaso métti na métti boo xam ne nii wax dëgg fa yàlla ku fa jaar ku ne di nga xam ne métti na te innocent mérité wu ko nit koo xam ne defloo dara nga am sa liggéey xëy si lu ñàkk fayda ñu bëgg la jëñ ay terroriste ak affaire yoo xam ne nii yow leer na li lu au fond defoo ko kon métti na mais sant yàlla alors Diop mais benn moo yéen a bokkoon chambre bokk nga ci ñuy fekkante fii loo ci mën a wax moom du bàyyi non jiw moom sama waay la lu see kii te xam nga booy bëgg booy xoolal loolu tax gis nga bi wax day sant sax ma ne ko sant Ousmane Sonko bu ma sant xam nga booy maa ngi ñoom complicité la quoi booy samay rakk laa leen jàppoon booy taxoon na ñu ma naan braqué di ma sanctionné garde yi di ma sanctionné ñoom ñoo taxoon chambre bi damaa ñëw ñu am jàmm ban chambre la woon 41 chambre bi gën a métti bés chambre bi gën a métti bés da ngaa ñëw rek ñu am jàmm c'est-à-dire amuñu woon jàmm non c'est-à-dire moom mën nañ la ko waxal clairement avec milieu carcéral ni mu bindoo dafa xaw a compliqué surtout boo nekkee jeune nekk innocent moom dafa nekkoon maanaam au premier rang pour di ñu défendre ñu da daan kas suñuy droit ci lu bëree bëri yaa ngi doog a dugg prison c'est la première fois li ñuy wax ci surpopulation carcérale beeg est-ce que dëgg la fii ci weesu na doon dëgg sax loolu c'est une pure réalité franchement loolu réalité dëgg la Ngoné dañu amal fii nag gis nga Ngoné daal li may wax benn la mooy gis na kii Kounda damaa mosoon toog ak moom mu ne mën Diop man du ma patriote laaj ko man waaw tax doo patriote mu wax ma raison yi nag li tax moom bëggul nekk patriote quoi mais keroog bi may jox sama papier libéral sama papier libéral fan yooyu quoi ñu toog ñu waxtaan mu ne Diop moom man maa leen gën a bëgg Ousmane Sonko parce que damaa xool yéen comportement bi ngeen am ak li ngeen ñu jaral parce que damay gis ngeen xuloo di kaas di indi ay t-shirt di indi ay bagages nu ne di leen ko jox ñi suñu rakk lañ loolu mooy philosophie Pastef on ne peut pas arrêter la mer avec ses deux plats xoolal ñii kii xamu woon sax Ousmane Sonko kii bi ñu koy jàpp du manifestant du dara axlu kunti yi la bokk sang la c'est un numéro de l'homme am benn fond boo xam ne yaa ngi ko jox ñii pour ñu passé maa la ko ñaan ma ko yàgg 2021 maa ngi 2021 rek la moo tax nga def fond bi ñëw jàppale ñu génn jox leen pass ak yooyu c'est juste normal ay camarades lañ yoo xamante ni ñun ñii ñëpp
jàppandoo woon nañ ñu defandoo nañ yëpp donc xeex bi benn la ñun dañoo am benn objectif muy benn projet pour un Sénégal meilleur et un Sénégal pour tous donc raison pour laquelle ñu lii sacerdoce la pour ñu suñu bakkan lañ si teg pour Sénégal baax te fii Sénégal day baax ba faw nous on est une famille boo xamante ni c'est la famille Pastef ñu am benn slogan mu doon lan le don de soi pour la patrie lépp gëm Sénégal rek xam ne Sénégal rek ñun ñoo ko mun defal doomu réew mooy defal réew chaque jour Guy Marius Sagna di ko wax boobu la nit ñi war a bàyyi xel doomu réew mooy defar réew tubaab mënul ñëw defal ñu fii anglais mënul ñëw defar ko russe mënul ñëw defar ko ñun doomu Sénégal ñun rek ñoo mun a taxaw defar suñu réew muy Sénégal te su baaxee ñun la baaxal peut-être ñun suñu wàll sax mi ngi commencé wéy as tuut mais am nañ ay doom te suñu doom confort bi tubaab yi dëkkee yeneen dëkk yi ñuy Rwanda et tout confort ba ñu nekkee ñun dañuy aspirer à ce que suñu ay doom doon loolu donc moo waral xeex bi tant que Sénégal baaxul duñ ko bàyyi quitte à ce que suñu ay doom ñëw jël relève bi mais xeex bi àla kulial il faut que ñu xeex ko on va libérer ce pays par A ou par B que ça plaise à Macky Sall ou mu naqadi ko dinañ xeex ak moom lu mu laaj dinañ ko def inchallah mais xam naa dinaa dindi secret ba xam ni bëggoo goon Ngoné kii c'est un héros de l'ombre foofu laa yem c'est un héros de l'ombre maître taxawaay bi nga am non taxaw naa taxawaay bi ku mu nekkoon tamit même chose ngay taxaw rek ta wéetuma si patriote yëpp ñoo jàpp si taxawaay bi képp ku mu mënoon nekk si patriote yi yeneen patriote yi noonu lañ siy taxawee yaa ngi nii man yow da nga ma fekk ñu tëj ma Rëbës commissariat Rëbës loo ñëw def ñu li nga def noonu fan yañ fa def liñ si def donc loolu ñun même chose bi rek la ñu jël di ko defal tamit suñu mbokk patriote yi ñun ak ñoom ñoo bokk benn donc voilà donc à la couleur lii moom lu war a mun a nekk la rek moo tax ñu nekk ko defuñu dara lu dul def liggéey suñu devoir bu doon sacerdoce xaaruñu si kenn lu dul yàlla ak Sénégal baax voilà